nee ndaw ak coono naka talax lax réew mi yaa Seexul Ibrahima Baba Lamine Yaasin dama ni am na ko laalaati cuuraay dëmmuli de dama ni Assemblée nationale ku fa sotti cuuraay xanaa waa CPI dañoo bippe waa Assemblée nationale daa mel ni waa CPI dañoo bippe waa parti au pouvoir nag noo réew mi fan yi koroñool le na talax-laxi na rakkam-rakkami na gis naa nag ay fake news gis naa ay fake news gis naa ay dóor gis naa ay léeboon ay lippoon man sëtub kocc bi day leer gis naa ñuy taal ay pokos ay tribunal xawma palais de la xawma lan de justice gis naa muy boy yéen tey dama leen di àtte yéen waa palais de la justice gis naa palais de la justice di tàkk ñaar rek laa leen di wax kayitu juddu Baye Aly Sène bu mu tàkk li ngeen bëgg yomb na nag dama ni kayitu juddu Baye Aly Sène bu mu tàkk parce que dañ koo soxla dossier bi nga xam ni daa war a dem CPI bu mu tàkk de dossier bu mu tàkk man dinaa ñëw ci CPI ndax daa mel ni waa CPI dañoo envoyé rappel moi waa Assemblée nationale sunu yaay Aïssata Tall Sall moom bu ko CPI bippiwul noonu na ma jaaxal noo yaay booy CPI est-ce que bippiwu ko bu ko CPI bippiwul it envoyé nañ ko rappel moi de merci de me rappeler waaw yaramam tàng na tey dama ñëw ci tribunal de la justice gis naa muy tàkk di boy ma ngay saxaar de ñii nee naan gaz la ñii naan courant la ñii naan fit doo moom dégg naa ko ci waaye doo fit doo lu mën a taal dama ne fit doo yéen xanaa jàngoo leen la glace la vapeur d'eau l'eau de la mer rivière des lacs des fleuves et du sol fit doo fitu ndox lan la fitu ndox kañ la commencé taal Baye Aly Sène sa pouvoir bi nag wax dëgg yàlla na ngay dégg rek dégg naa benn waaye mu naan fit doo la fit am na beneen waa ji ma gaz la ma ne ko foofu damay àtte Baye Ziz ndax Baye Ziz moom biir tribunal dafay attaay wala day liggéey lu gaz di wuti biir tribunal ba tàkk-tàkk di ca am maanaam lu gaz di wuti biir tribunal ba tribunal di tàkk mbaa du Baye Ziz day am na fitam nag de am na fitu war a gérer dossier di liggéey teg war ga ak suukar di naan lawal ak deuxième day leer de dama ni palais de la justice bu fekkee gaz moo ko taal Baye Ziz dañoo attaay mook Baye magistrat ñoo doon attaaya non bu fekkee palais de la justice gaz a ko taal dañ doon attaaya di ko nëbbu rek doon attaaya di ko nëbbu bërëb liggéey kaay xaw ma ku fay attaaya ànd ko kaa lépp rek xam na ne ay fake news la ay dóor la ay progression la on a touché yi ngeen teg nii yëpp ñun xam nañ lépp on a touché ay waaye taal leen palais de la nation dim leen taal Baye Aly dama ni na gaz explosé kër Baye Aly ba xam ginnaaw ba mu jàppew datam patriote yéen laay waxal fonctionne ci wa jairan ak wa baati man patriote encore une fois fonctionne ndax wuro wa dem na këng waxe mag dem na ndañ tàlli dama cay delluwaat ñoo ni woon Sonkoy jomaayey Sonko campagne di dina nag daanaka est-ce que du ay fan lan ñu may rek pour campagne xanaa Baye Aly daa yaakaar ni affaire yi bu ko jàppee mu jigee am naa yaakaar ni yoruñu ñun yeeg ay bracelet de ñun yeeg bracelet yi ñuy jaay ñu yeeg ay 1000 nangam ñaata sax 6000 xaw ma 19000 bracelet lañ yor di ko jaay nii bu jaree rek ñu campagne de Baye Aly ñun ay faqir lañ yoruñu waaye élection yi doo laar dara patriote yi bracelet yaa ngi tarax laxa ci réew mi rakkam-rakkami layam yi dama ni dem leen ngeen jëndi bracelet yi ndax maanaam boo bëggee dégg-dëgg fonde bi bala ñu ko naanee pale daa am lu ko jiitu fonde bi am na lu ko jiitu dañoo war a jënd ay matt mi taxan mi maanaam taxan mi dañoo nekk cim taxan léegi nag revenu yi nga xam ni moom lañ war a taxanee dañoo defar ay bracelet di ko jaay rafet na taaru na Sonkoy jomaay Sonko moom lay tàkk Sonkoy man daal tubaab bi sax daal tubaab bi nag beneen défaillant la nag tubaab bi daa dugg ci combat bi de dañoo génne bracelet bu simple bi ñu jeg gis Baye Ahmadou ba defar ñu bàyyi boobu léegi nag bii électronique la maanaam bracelet numérique day tàkk ma ngay tàkk version rouge naan Sonkoy jomaay Sonko
gars yi dem leen ngeen jënd bracelet boobu ñu duufal kees gi talax laxi rakkam yi taxan maanaam campagne jënd dugub yeeg ñoom seen maanaam le 24 incha allahu rabbi ñu dem naani fonde pale neem mën naa ne ci wa jairan ak wa baati man talax laxi réew mi rakkam jeeg rukum ji ci lay waslu àq attachez vos ceintures sunu yaay ji kii est-ce que CPI bi pewu ko tey Aïssata Tall Sall na nga def ma ne xanaa waa CPI dañ laa envoyé rappel moi CPI daa mel ni mi ngi def effet nag tey daal yow CPI nga yeewuwaale di nettali. waaw ana lu fi xew ba ñu ñuy xoqatale CPI. yii da ngeen a sàcc ngeen ay assassin ngeen yii. lan la. non du dara dañoo bëgg ngeen wuyu ci CPI après les élections quoi. am lu fi xew ba ñu ñuy xoqatale CPI. ñaata moor ñaata nit a fi faatu damaa bëgg ñu bàyyi ko noonu rek ngay dem noonu. CPI kay yaay booy duntu ko ñette noo kaasu café kay duñ ko naan yow moom yàgg ci ngaam ngay fanaan yàgg ci bajoor ngay fanaan yaa ngi nii ñu naan yaay ba xam dañ laa war a di la añ tey yow yàgg ci ngaam ngay fanaan parce que da ngaa changé. wala da ngeen yaakaar ñi dem CPI défendre ba génn ci ñooñu gën ñu wala ñooñu gën fit man de ku ma yóbbu CPI ma wuyu ji la parce que defuma fi dara loo xam ne man yóbbu na ma CPI seen nag ni may lakkarte nit ñi ba ñu génne leen xanaa mën naa ko lakkarte sama bopp ba génne sama bopp so quoi qu'est-ce qui s'est passé donc gis ngeen waxu CPI boobu dañ ko teg ci suuf ce qui se passe ici c'est nous comme on dit dans nous ñun les Sénégalais ci suñu biir bu ñu yaakaar ni Macky Sall daf ko def pour dafa am ñu mu bëgg sauver ñooñu nax nañ seen bopp te ñu ngi bëgg nax askan wi mën nañ nag nax seen bopp mais kenn mënu fi nax askanu Sénégal ndax dañoo yeewu di yàgg. Tall Sall am nga jàmm mbooloo na def ak coono baagan yabu la ana waa Chine ñu ngi ci jàmm naka talax la Chine Chine ma ngay bari poussière mbaa melul ni Sénégal rek na am nga jàmm ma ni waaye yeewu nañ Baye Sonko yeewu nañu Baye Sonko déclenché nañu Baye Sonko chargeur universel la mënoon nga ca yegg nag jeunes yi yeewu nañ maanaam Sonko yee na jeunes yi nga waroon a wax da ngaa waroon a wax ni réew mi yeewu nañ nit ñi yeewu nañ da ngaa waroon a wax ne Sonko déclenché na Sénégalais yi maanaam moom chargeur universel la yor rek non on est tous doonoo ñun ñëpp dañ doon nelaw layam kanamu portugais gi yow yaay booy yow comprendre doo sax Sall am nga jàmm mbaa kenn yebu la yow li ngay wax ni yépp ay affaire doon nappelu ñun xam na nii ngay def nii xam na ko taxulaa mucc yow di nga wuy ji CPI ci wajaira di ngay dem de non CPI moom di nga fa dem waa non di nga dem nag yaa na nga def nag ak coono am nga jàmm musóor mel ni may bay tudd di nga dem moom yow moom CPI moom di nga dem moom dëgg yàlla kenn xoqatalu la kenn tooñu la kenn defu la kenn waxu la yow fi mu ne koy xulul yow bu neen xulul koy xulul dàggasante nga jël fan yi dàggasante musóor gëmal ni teeñum ngeer yéen da ngeen a war a dem CPI parce que yéen seen bopp yéen ni réew mu am terroriste ay association de malfaiteurs cam réew ma trouble de l'ordre public viol non loolu nag réew mu am nag wax dëgg yàlla war nañoo mën a ubbi enquête internationale ñu xool ñu fi dugal terroriste yeeg Al-Qaïda yeeg ñoom seen yooyu ak ñi viol ak ñooñu loolu wax dëgg yàlla un pays moom s'il se trouve en guerre moom on doit faire la dénonciation wax dëgg yàlla. Qu'est-ce qui se passe dans un pays en guerre? Assassinat, torture, emprisonnement, viol. Et depuis 2012, c'est ce qui se passe au Sénégal. Donc il n'y a rien qui nous différencie d'un pays en guerre. Et qui est l'instigateur? C'est le président Macky Sall. Donc pour cela, et dans ce siège, journalistes, ouvriers, étudiants, personne n'a été épargné pendant ces 12 années au pouvoir. Nous, députés de Yewwi Askan Wi, nous avons pendant longtemps attiré l'attention des ministres qui passaient ici sur les tortures et sur les répressions excessives. Mais toujours, vous avez applaudi les réponses du ministre ici. Monsieur, chaque fois le ministre. Qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Qu'est-ce qui a changé aujourd'hui? Loi d'amnistie. C'est ça ma grande question. Duñ ko tontu ba ilaa yow mi diini c'est ça ta grande question mais duñ ko tontu ba ilaa yow mi diini
xam nga yii mu fi wax yëpp nag réew mu nekk jarul dem CPI nag bu waxante dëgg te yàlla tax kii waxuma la CPI waaye jar na dem ñàkku rab nga sobin tribunalu Chine bu Inde dossier bi tribunalu du si sax dafa war am na fa yoon di mooy seen dossier bi la fa ngi ci de seen dossier bi la fa ngi ci ba dee de CPI moom bu fekkee moo tax ngeen di fërëri di ngeen dem CPI nag moom moom CPI day def effet waaye wax dëgg yàlla garaaw la mu leen wooyo ngeen wuyu ji rek parce que wax dëgg yàlla nag yéen ni woon fii kun fi convoqué da ngay dem bàyyi Sonko bi ñu ko fi convoqué yéen a ngi dafa war a dem ci wa jaahiran ak wa baati man parce que nii la desi xaw ma lan laal waay yéen a ko waxoon de CPI kun fi woo boo dem la yare Dakar lay ñuus di day leer de muy man de wax dëgg yàlla CPI moom bis ma déggee ne woote na moom yéen ñii ku ma tisel ci mbedd mi moom naa la signal da ngay wuyu ji moom moom di sew yi taxaw fii man ma def sapone bëri sew yi mu taxaw daan ana lu fi ñor ban koy macc rek ba nga lu yomb trop Sénégal am leen ful la ñii ku leen topp fu laay jaay Dakar de bu dul loolu ma ñam jeexal ko de kii ma gis ak kanamam gi ma népp kii man saa yaay ay solo taal sàll man ku mu yab laa xamul man de mbooloo mii fit wi rëy nag te dafa uuje nag te bu ndeeloo ay at ci ginnaaw. Celui du président de la République qui avait annoncé Urbi et Orbi qu'il ne ferait qu'un mandat de 5 ans. Et ça, c'était sa parole. Elle soutient que l'appel au dialogue n'est qu'une ruse du chef de l'État car il n'a plus de sens. Pourquoi le président ne l'a pas fait dès le départ? Pourquoi après avoir tout préparé, tout arrêté, tout ficelé, il veut que les gens se dialoguent? Ce n'est pas d'un dialogue qu'il s'agit, c'est d'un ralliement. Trop peu, trop tard et avec qui maintenant? moment bi yorul moment bi faxeer la woon moment bi bu xëyee bu wàññee du reer bu reeree du ndékki moment bi amul woon dara waaye fi mu ne nii moom jot na weccee dafa xaalis Sénégal yi te ku wax ci ngaan ku wax kaso ba waaye fi mu ne de comme admission nañ xanaa ku wax loo xam ne ndax admission du amaat de te seen administration bii ngeen ko administrer ci waja Iran ñu dem élection ngeen jël ndaara ci wa baati man ñu dindiwaat loi bi ci waja Iran yóbbu leen CPI ci wa baati man judu kalimati la itamati ñi ci des nag moom xam naa ni rëbës moom xam naa ni man moom foog ma yokkaat kaso yi nag kaso yi moom xam naa ni naa jëm a jaayante lu ko yokk kaso yi moom après 2024 noonu doit augmenter les prisons wax dëgg yàlla koñ bu ne kaso lañ ko def ay néeg jërul sax ay tabax muy rëy ay néeg rek ay poko ci xar ay waaye bàyyi ma jambal jaañ ak bopp bu rëy ba Yirim Seck ay waaye ndaw sam seen réew ngoog de fonction nous les amis dama ni Sonko Diomaye Sonko point amul virgule